xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221HD kii di Pape Sané di ab journaliste d'investigation bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal démb ginnaaw bañ ko jébbale ak convocation biir section de recherche daal di ko fay déglu ba noppi dañ ko mujjee daal di placé en garde à vue coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Pape Sané ginnaaw ba mu daan amal akub émission bil Walfadjri dafa fësaloon foofee ay kàddu daal di koy jëmale si jëmm kii di uyoo ci turu Sana Magnan nekkoon akub bras droit wu Yaya Jammeh mi nga xam ne dañ koo tegoon loxo ca biir Casamance te kookee waa Gambie amaloon akub mandat d'arrêt international jëmale ko ci jëmmam kookee di Sana Magnan nag dañ koo daal di fekk ci àllu Casamance bi mu nekkoon foofee di ut ay kër ñi nga xam ne da ko doon lakk di ko jaayaat waaye nag si li ni mel kii di Pape Sané dafa xamaloon sénégalais yi que ne kookee di Sana Magnan ginnaaw bañ ko jàppee waroon koo auditionné jëmale ko si ñaawteef yi mu daan amal ginnaaw ba mu daan ànd ak Yaya Jammeh ba kookee nekkee ci boppu réew mi ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jàppoon di ko auditionné dañ ko doon poser ay questions jëmale ko ci ndax amut akub relation boo xam ne jaar na ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak rebelle yu daal di nekk biir Casamance kii di Pape Sané ne kon lu leer ba am moom mooy que ne même autorité yu bees yu daal di nekk en place ci boppu réew mi ba tey ñoo ngi jéem a tiiñal premier ministre bii di Ousmane Sonko di jéem a xool ay relation yi nga xam ne dafa jaar ci diggante ak rebelle yu daal di nekk biir Casamance. ginnaaw nag ba Pape Sané fësalee kàddu yooyee li ni mel moom moo sabab procureur bii di Ibrahima Ndoye autosaisir woon ngir kookee daal di ñëw daal di layoo jëmale ko ci kàddoom yooyee mu yëkkati woon te muy kàddu yu dangereux lool ci réewu Sénégal kii di Pape Sané nag démb ginnaaw bañ ko auditionné amul benn élément de preuve bu mu andi buy firndeel que ne kookee di Sana Magnan bañ koy interroger dañ ko interroger woon jëmale ko ci sensu premier ministre bii di Ousmane Sonko daa am relation moom ak rebelle yu daal di nekk Casamance li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw bañ ko auditionné ba noppi kookee di Pape Sané ñu daal di koy toppee diffamation ak diffusion de fausses nouvelles mujjee ko woon placé en garde à vue jëmale ko ci kàddoom yooyee mu fësaloon. donc kii di Pape Sané di akub journaliste d'investigation bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal te muy liggéeyee ca Walfadjri démb daal dinay fanaan guddeem gu njëkk ci biir kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.